ñàkk jot bi rek mais gars yi nangu naa la de ci loo ne kii bi nga may jox li may problème mu sénégalais yéen nangu woo leen ataay waa jëlee ataay leen gérer rek ngay calculer wala temps bi quoi bu dee da ngay perdre nga jox ko may calculer wala xaw nañu maa yóbbu laaj mais après naa sax si sa lu demee yow naa si wala boog jam ma kaas waay yee na am kaala de yow amul kaala bakkaar la naka mu nag yéen a ngi kuul bu baax mais bi dis sama daal gis yéen yaa ngi si jàmm yee sama gaay xam naa maa ngi ci biir waaw léegi kii dafa feebar il est malade kii kay moom mooy loolu mais kii moom gis seen action bi mu demee fils naka la. grand bi. taw bi. waaw maa ngi leen di gën a. sant nañu. yaa ngi daaj ah. naa sax. yaa ngi am jàmm rek. lépp taw fee. mais sonn si yoon bi rek. naka waa diwaan ñi ngi am jàmm. xaaral ma ñëw. sinon nag. naka taw fee ah. naka mu nag. lépp jàmm. kuul naka mbég mi. non comme nii rek xam nga toog rek jàpp sama ñaambur mi. man mii WhatsApp moo jël sama temps yëpp. si waaye dañuy baax nag day tax looy permettre nga gis ñoo xamante ne. la bisimilah loolu ay jawaar bisimilah. merci beaucoup. après ça naka jël ko nag. waaye naa si kawam nii si kawam dóor yi rek yaa ma gën a xam. lépp jàmm. waaw naa si. mais yaa ngi am jàmm lépp taw bi. mais nangoon naa la bis bu am nag maa ngi la raw rek. bilaay pour mu doon teew sax. bis bu nekk mooy loolu bilaay embouteillage bi ak yoon bi nii mooy loolu quoi. non non man aw ma problème yooyu. mais taw fee. xam naa ne du ma. non. parce que muy suulaan xam nga tem yoon bi xat ko foofu nga ñëw ñu gisee. ñoo far bi rek mais nag dafa fekk ne attaay laa gën a bëgg. caa nga gën a bëgg yow. waaw mais boo ñëwee des fois ñu programme waat caa. non comme que nii nga ma ko fee sax gars yi rek. waaw mais soo jiwul xam naa ñu mooy loolu dañ koy programme waat. waaw yow ñoo far ok bébé ok kontaan naa. ok. waa Alaaji. waaw loo xam ci feebar bi nag ak dëkk bi. waaw feebar bi mu lëmbi na jamono moom lëmbe na ko bu baax a baax sax. lëmbi na jamono de waa mu nekkoon naa taxaw de ah mais maytu rek man daal kan mooy nekk sama problème Nafi rek moo ma ci jaaxal. Nafi moom dinaa jóg si ay mbiram nii di ndayam bi dematuma dikkatuma fii ma toog laa war a toog sama place sax dama ko tëj. jaayatuma lu mat 2 semaines ngi nii. Dëgg la xale yi daal ñooy sama problème. loolu mooy yoon ndax Nafi dafa dëgër bopp du ma ñëw ci kër gi ba fekk ko fi saa yu may ñëwee du ma ko fi fekk loolu moom dinaa ci jug moom naa la ko nag mais xaaral man su ma jógee ci ay mbiram dina toog ci kër gi ndax feebar bi dafa nekk lu grave ndax luy wàlle la waaw te luy wàlle ne carrément fu nga moytu ko toog fa nga war a toog rester sa kër comme loolu lañ ñu digal dañ jël mesures yi nga xamante ne moom lañu kër docteur digal ndax nee nañ bu kenn génn kon bu kenn génn mooy yoon sax. kay loolu la ñu wax. salaam. waaye yaay. man de faaw na ba ma yaay. te bu ma jox loxo tamit. waaye yaay yow tam nag lan la defati. suba ba tey ba ma ne la Nafi kaay taal añ bi de réer na ba gisu ma ne dégg ma la. fu ma jaar ak am na mu doon liggéey bi. léegi xanaa mënoo teg sa tànn bi ci kër gi. papa dafa li ma doon réglé moo urgent moo tax xam nga instant yii nii liggéey yëpp arrêté na ko lu bëri arrêté na. yow musuma dox ba bàyyi sa wax ji bëri xam nga dama bëgg neen mott eggale la sama añ bi te nga woo ma ci mu ñëw takkal ma sama crème bi neen mott eggale añ bi Alaaji daal waxale Nafi bu baax mu toog dafa am benn affaire bu ma demoon jëli ak sama benn. yow da ngaa yabaate yow saa yu may dox ba génn su ma ñëwee ci kër gi du ma la fekk man fii bàyyi sa dox bii waaw papa man nag yow lan laa def. nga bàyyi sa dox bi laa la wax te nga toog ci kër gi loolu laa la wax nga xam ne ay nangam saa doo ko fa jàpp dañoo bëgg nga toog comme man ak sa bàyyi xanaa yëgoo crise bi woon lëmb ci dëkk bi waaw ah waaye yëgoo man damaa nuyu kenn man nuyu ma. waaw xoolal dama taalal ma sama eh. añ bi waaw papa dama taalale ma añ bi soxla dama eggale ma sama añ bi dama yàq acca lii mooy togg sax. waaw nay li mu ñëw taal dem daal añ bi nga naan lii waaw na yaa ngi ci jàmm mais père waay corona bi ñëw ba léegi da ngaa toog nag ah gis nga ko dem man de maa naka sa papa si jàmm lii la nag corona bi da ngay toog quoi da ngay toog ma toog mais yow lan la ah li ngay toog dama nga tagg këram bi dama nga tagg këram bi xam nga dama takk kereen bi Nafi dama takkal na kereen bi père nag père daal di jàmbur nag kii dafa yàqal quoi kii yàqal ci kër gi dama ngi indi añ bi rek yow. loolu daal amul lenn lu ñuy war ak yow ba toog ci kër gi laa la wax dama la nen boo niroo woon comme ça yaa yaay dina jur yaa daal damoo jub ko feebar bi doo ko mos waaye li may ragal yow yaa ma indi feebar bi ci kër gi buyul gerte daal bu ma yàqal. waaw Nafi yow nga takkal na kereen ay toog ay crème. waaw dama takkal na kereen bi coronavirus ba pare naan ay crème. Nafi mi woon ma wax ak moom
xanaa wax rek moom yaay baayam. man wax rek laa mën. wax rek laa mën. royu ma benn yoon. kii anamu sax. añ bi sax dafa naaj. ba léegi. xale yi de ñu ngi ci xaaral mu ñëw ma ne ko fa añ bi tool parce que man añu ma sama appétit yëpp dafa jeex ndax man la fi moo ma teg pression bi métti métti. soo ñu leen. waaw. yaa ngi ñëw bële. sànq ba tey maa ngi dama ko maa ngi ci biti. waaw dama egg mais ba corona bi ñëwee ba léegi da ngaa toog. c'est son papa. dama eggale ma maa ñëw bu tax añoo yaay añoo. sama appétit jeexal na fi dafa jeex naan naa. nañu lekk de lekk ci la de. moytu leen bàyyi leen xel ci xale yi li ma ci jaaxal ba jaaxal mooy lenn waay crème bi ñuy defar ci biir kër yi di ko jox xale yi ndax moytul wóorul lu nekk mën na leen ci fekk benn nit mën na wàll fukki nit ci même instant. yaaya booy baaya booy moytu leen corona dafay lore corona dafay raye ndax bëgguñu leen ñaar. ok ay kon nekkoon boobu tey. maa ngi nii si liggéey bi rek. dëgg la dëgg la ren. na nga def waay. waaw yaa ngi si jàmm. ñu am jàmm baax ma jàmm baax rek. alhamdulilah alhamdulilah. ñu si jàmm baax. maa ngi am jàmm baax. sama salle bi moo yàqu. ah salle bain bi. fan yii yëpp moom laa lay wooyee. dëgg la dëgg la dëgg la. waaw léegi noo génne ñoom nag ñu ngi ci biti. incha allah incha allah après ñu walla ñu walla. maa ngi ko possibilité xam naa su ma demee waa dina mën fa amee. waaw ok ok demal foofu. ok jaay ok jaajëf. merci beaucoup. maaleykum salaam. ñaata. ok. am leen. yéen a ngi foofu. na ngeen moytu mbedd mi de. dem leen. instant yii nii wóoru la dafa am jàngoro dégg ngeen. aywa. waay waay. allez. waa ak oromati bi nag. su gisoo xaar ma may toogaay doomu ndar bi man kenn du ma rey. ako yàqalaate. waaw wax ma loolu de. léegi papa laay toog oo ma ko de oo ko papa. Ude. kudd ngay corona bi kenn lekkatul loxo. loxo yow sa ceeb bi sax. lépp ngi ci def. waaye ni sama motu papa laay teere nii. maa ngi wax rek. def ci dara. ayca mu gën a xaw a def nii. nee na leen bu leen dajaloo 5 personnes. doog rek laay def laay sama papa papa xam na dara. xam naa dara.